mu ngi noonu sama ginnaaw écouteur laa dugal moo tax bugul xamul ne sax maa ngi wax sax. Paa bi laa nekkaloon nag. Da nga rew quoi, da nga rew. Imam bu ñaané ba nopi ñu jox micro bi nak kilifa gi muy conseil technique ministre de l'aménagement du territoire et des collectivités locales mu joxé ni nga xamé né liguey bi non lay teudé ci Allah sayyidina Muhammadin as-salihin fi dawam wa afiyatuhu bi tafa'ul wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
président Gondisis ci touram ak santam diko gërëm diko santé di nuyu tam le vice président Amadou Diagne Seck nga xamna mo top ci mom buma nuyo Amadou Diagne Seck ba paré ma ngi nuyu mbolam conseil nga xamna ñoo nga ñu ngi fi de jappalé Gondisis président Gondisis ci ligéyam diko gërëm diko santé diko xamna man diko xamal ni man ma ngi wax ci tour chef de village chef de village fi nek yeb tam ma ngi wax sen tour de len xamal ne man ma jël sen cadeau ma len fi ma len di waxal ma ngi tam gërem mbolam ko fi tew di len di ñaan yalla tam ligue biñu fi sumba muy forum sur la gouvernance locale délibération citoyenne du conseil rural de Yenn nga xamne Gondisis mo nek ci bop ba ma ngi ñaan yalla lepp lu ngeen fi suma yalla antul ko inshallah ci dargay sayyidina Muhammad waaw li nak mbektale ci Yenn ta doomu Yenn bu ne muy goor muy jigen war na ci japp ak fukki loxam ta xamne lu melni du def dara lu moy avancement rew awas ma rew nak likoy doxal kula ci wo dang ko ci wara wuyu be mu mat set be taxna amuñu sen bay yal na len yalla fay yal na len yalla dafa jam lepp lu ngeen ci suma yal na ko yalla nangu te yalla def ci ndam waw lo gëna lo tam e ma ngi gattal cadeau bi ndax te ñi wara jël cadeau bi dafa bele e be ma ngi yal fi dal ma ngi ñaan yalla yalla def ci ñu ngi nuyu wa Enda 3D ak musol ñu ngi nuyu suñu xariti jigeen ñi ñi joge sangal kam mbambilor ak fepp fuway joge ñu lay nuyu ñu lay gëreem ci téway bi nga téw di len xamal ne li ñu dajalé fi tay moy lepp lo xamantene président Gondisis liggey nak fi ci biir yeen mu léralal ko askan wi ku xamone ak ku xamul yépp nga gëna xam mu gëna lér ak lepp lo xamantene li sumba nako tay ñaan yalla yegali ka ci alhamdullilahi rabbil alamin lolo tax ñu wo fi tay askanu yeen yeb ak so kep ko xamantene ki suñu xarit nga war ñoo jappalé wara jappok ñun ñu bokkal liggey bi ak wa Enda 3D ma ngi leen di nuyu di leen sante di leen gërem di leen gëremat yeen ñepp dal ci téway bi ngeen téw wa salaam lo xamantene jigeen demal jigeen kanam ndax ñu digeen bu def na nek digeen ñoo xamne rek dañuy toor ci kër ah lu ñu wax rek ñu ne waaw d'accord nañ ci loolu dañ ci bëgg gënë ci bo ah di gëreem ki nga xamantene mo représenter ministère culture local di ñoo ko gëreem tamit di sant AGJ nga xamantene ñu mën nañu am ne mën nañu ay xeex lañu ñaari jëmel yo xamantene muy frak ak ah frak ak AGJ ñu ngi def Enda gi bu rafet man daal ma ngi gëreem kilifa ci nek ñepp ku nek man na tuddu sa tour jaar sa sante waye ki ma ko waxe ni geureum na ci fay ku nek ni na la sa tour sa sante conseil ni na len sen tour sen sante imam ni na len sen tour sen sante di yone ni yo ci kilifa yi yel yep di ni tam sama ndaw la jigen di wax ni dama tok lo yoon bu amé rek kenn di tok waye fi ñu taxal di wax suñu ndaw la yi tok bayyi ñoo sen carte ñoo la xaw wax luñu man ñoo man lañu ko kon nak ñu di len sante di len geureum di ñaan tamit li nga xamne mo ñu fini comme ni ko sama junior bi waxe yalla ko yalla égalé di wax ni tamit président communautaire di wol sa bokk yaay na wul li ndax li jaxé na togal sa askan di wax li nga liggé ñu di ko dégg ndax nit ñi kenn mo ko leen so leen defal kenn du ci andi kon nak ñu ngi rafetal bu baax waxtan bi di participer nak jogé sagal tam waye fassiyé na bokk gën li di sant ñepp di gën ñepp di delu wat bal ak ñepp di ba ñepp ak di ñaan yalla suñu borom yalla ñu yalla bañu ëpp le suñu sax ci dara yoon bi sallallahu alayhi wasallam de poder representar a la organización la ONG Municipalistas por la Solidaridad en nombre de Théophile Moussal de la organización de España porque para
esta institución es muy importante fortalecer la descentralización y la capacidad de autogobierno de las entidades locales, y por eso apostamos por este programa relacionado con las mujeres de las comunidades de Yene y Sangalcam. Muchas gracias por su participación y espero que los resultados y del proyecto sean exitosos y realmente puedan dar sus frutos. Muchas gracias. Monsieur Pape Mor Ndiaye, le ministre de la décentralisation. Je suis monsieur le sous-préfet. Je suis également monsieur le PCR, Gorgui Sis, notre partenaire. Je suis président de FAMU Yen. Je suis également président de FRAS Awa Gueye aussi. Di nuyu conseillers municipaux, conseillers ruraux ak notable fi tew yeb ñi am mbekté tay ñew yeen pour dajé ci ndajé bi nga xamantene dafa bokku ci li nga xamantene mom lañuy wax yorine bu sel sank bi soxna fi tok sama wét di wax da doon lak espagnol. Barina fi ñu fi tok am ay liyasa yu kawé ñu commencé ko ci suñu PCR jaar ci conseil technique du ministre man ak ñenen barina fi ñu fi am diplôme yu reuy mais liñu wax limu wax yeb xamuñu ci dara buñ ñu ko traduire won duñ ci xam dara suma waxé lool moy que né gouvernance tam dafa laaj buñuy liggéey si lu jëm ci lu ñuy yoré suñu gox yeex gox goxani ñu war ko mënd di def ci suñu lak ñak comprendre bu PCR di wax ci tubab wala ñak comprendre ci bu ministre di wax ci tubab nekkul ne da nga ñak xam xam dafa nekk ne nekk lak bo nampul motax ñun enda bokk na ci suñu xex ñu fexé que lak yi ñu namp ñu koy jëfëndiko ci bërebu ligéyu kay yi nga xamantene moy par exemple conseil municipal conseil ruraux yi ak assemblée ak fep fo xamantene ñi fa nek population bi leen fal bokku na ay document juridique yo xamantene amna boy xolé tay code des collectivités locales manam keuyit gi nga xamne mo sékk yorénu gox yeex gox kaani ñu ko bindé ci nasaraan amagul ben code des collectivités locales, je parle sous le contrôle de monsieur Pape Mor Ndiaye bo xamanteni ni gis na ñu tekki ko ci wolof wala ci sérère wala ci peul dafa di bax nak que ñin ñi bu len falé bu ñu wax ak ñin ñi len fal ñu len di wax ci lak bi ñu nam ci lay gëna mëna défé li ñu wax contrôle citoyen motax ci prochaine étape yi nga xamné dañ ko juñ dañ ko xex ak collectivité locale yi ak le parlement déjà ñu ngam ben programme bu ñuy liggé ak wa NDI ak USAID bo xamanté dañuy fexé lepp lo xamanté né ay débat la ay délibération la ñukoy def ci wolof keuyti ci génné muy génné ci langue nationale li nga xamné nak tay PCR mu ngi ko nam def dama ko ci féliciter diko ci encourager parce que ñun daf ñuy jox fit daf ñuy gëna jox courage ñu continuer liggéey ak communauté rurale bu yeen parce que ci
ci code des collectivités locales manam ci charte yi nga xamné mo teural yoré nu collectivité locale amul lu ko ci obliger pour mu défé ko ni mu koy défé. Donc c'est un engagement volontaire bu mu jël ñew tok pour jakarlo askan bi ko fal pour wax len ni mu yoré mu wara mëna nek ci yar ak ci téggine parce que ci yar ci téggine ak ci jam ci lepp xacc ba taxna ñi nga xamna ño fi tew ñu ngi len di ñaan ku mu neex am nga droit poser ko question bu la neex ci yorinu communauté rural bi way dañuy ñaan rek mu nekk ci dal ak ci tey leneen limay wax te diko teje parce que tey defena suñu wax ñun warul mëna bari parce que mom mo wara am wax ji yeen ngeen am pour laaj ko mu tontu leneen limay wax moy ñu ngi rafetlu bu baax suñu and ak yeen suñu and ak jigeenu yeen suñu and ak communauté rural yeen duma ko wax fatte sangal kam ñun presque lepp luñuy def ci yeen ñu ngi fi xalaat sangal kam lepp luñuy def ci sangal kam ñu ngi fi xalaat yeen parce que yeen ak sangal kam ñoo ñoy nek communauté rural ci région de Dakar ba nga xamne lepp luñu xalaat sangal kam dinañ fexé mu ñew am fi ci yeen motax ñuy rafetlu également li jigeenu sangal kam ak yeen lekkolo ci liggéey bi nga xamne ñu koy def fan yi di ñew ñu nax musol di amna ben programme bu ñuy door fi programme assainissement manam programme la bo xamantene ni peut-être buñ ci tolo na ñew ñu gën ko développer parce que mu ngi naaj te ngelaw na amna benen programme bo également ñu koy waje signé ñu nax ñom wa musol bu jëm ci walum yokku kom kom surtout jigen ni parce que gis nañ ne amna ndariñ ñuy def ay programme d'assainissement manam accès à l'eau potable fexé ndox yegg ci kër yi ak ci gox yi fexé aussi mu am ay programme d'assainissement mais baxna aussi ñin ñi am luñu dundé donc suñu prochain programme ak musol programme le bo xamné da fay toucher filière donc bolé nañ ci sangal kam ak yeen bo xamantene dina yokku créa dina def luñu wax création de richesse ba nga xamné doola ji ci walum jënd ak jaay doola ji ci walum am touti alal surtout ci jigen ni parce que mom lañu jël comme priorité xeyna après nañ sor gor ñi mais japp naane buñu défé ci jigen ni rek def nañ ci gor ñi parce que lo def ci jigen ni ci kër yi lay déllu ci doomi lay déllu ci njabot gi lay déllu donc yalla nako yalla motali liñu fi sentu tay yalla ñuko yalla défal yalla ñu yalla wone wat ci jam ma leen di gërëm di leen sante di sante aussi mu sol mi ñu permettre ñu yexi ak ñom fi jërëjëf ci ñëpp sen tour ak sen sante man ma ngi tuddu Pape Mor Ndiaye di conseiller technique bu ministre aménagement du territoire et des collectivités locales di rafetlu yit ñew ba ñew fi ndax suñu yoni wul dama wara ñew fi ndax ko xamné fan wérat ak juroom benn mi ngi ci collectivité locale ci position bu nek ba tay mu nek conseiller technique war na mëna fekke lu melni kon ma ngi lay nuyu ci touram mom Aram Doy di sen dom mo waron ñew fi ndax dañu fonk li ñi def fi mais dafa tolok dafa dem Paris mission fekk ko fi motax mu yabal ma ñew téwal ci ko fi ma ngi nuyu sous-préfet représentant sous-préfet diko yobanti ci sous-préfet nima ko waxe legui biñu déggo né ko kuma naw la kuma sop la kuma xam ligéyam la diko ñaax ci mu gëna taxaw ci bobu ligéy di nuyu PCR di suñu xarit di kuñu wolu di ko xamne tay ji ñew fi fekke limuy def ak yeen mbekté la ci ñun honneur la ci ñun dignité la ci ñun di sargal enda 3D di Mundiaye Cissé di sama xarit di sama rak yagati def li di ko defal rew mi diko defal dekk yi mais diko defal aussi ministère bi ndax li ñun la war ndax saytu luñu teelele dox yu xaan ñun biñ ciy def du bi ci gën ndax biñ ciy def moy ñew sét ndax luubal nga so luubalé ñu wo alkati loolu du régler problème li régler problème moy li ndax ñiñ koy defal yegg nañ ko xam nañ ko nangoo nañ ko niñ ko defé suñ ko nangul lu ci rek luñ ko mëna soppé kon loolu ku ci taxaw
danaka man nañu wax ni ñun gay liguel ministère bi gay liguel gouvernement du Sénégal gay liguel di nuyu ki représenter Moussol diko wax ni amna contenté fek ko fi ndax yalla dafa def mom Espagne di ñu yag japp ci Sénégal ndax 1992 bi Abdou Diouf néré def régionalisation bam ko jinjoy rek yalla dafa dogal mu jël conseiller technique bi yoron gox ko xali jël mo man mi fek ma ngi ministère de l'intérieur wutal ñu burus ci Espagne ñu dem institut Orgay Cassé bi jang décentralisation ndax dafa xam ni Espagne soré ci doxali lu gox ko xal mo taxol mu def lool pour mu gëna nat kon mom tam ñu ngi koy nuyu diko sargal ci taxawayam ak ni di nuyu mouvement des femmes yépp groupement des femmes yépp di nuyu groupement des femmes nuyu bo xamné su ministre togon fi dana ci gëna yaatu ndax dafa gëm lool dafa gëm né femmes yi buñ leen dolélé kër yi danañ am dolé kon loolu taxna ba sama nuyu dana ci oyof sax wante ma ngi nuyu bu baaxa baax di am yaakar bu wër ci li ngeen dox di nuyu ñëpp nak di sargal imam ak ñimu andal ak chef du village di wax né bëccëgu tay bi bëccëg bu am solo la ci gouvernance ndax bu communauté rurale taxawé yeen woté budget ñaka woté le budget bi yeen yeen ko fal yeen wa yeen mais ñoy dañ ko autoriser won né ko autoriser lañ la nga jël nangam ci xaaliss jaay nangam ci ay dépenses muy autorisation kon rafetna bu jélé lolu jaay lolu doxal dëkk bi bu ñëwé ba jëm jamono non seulement mom mu délo lolu ñako ko autoriser won muy conseiller mais mu bëtiko né ah man ka ñafalon conseiller bañ man ma jox autorisation na leen jollo jikkel muy délibération citoyenne bo xamné mo gëna jak ci dégg mo gëna jup ci kuy défar mo gëna rafetit ci ko xamné lu wër rek la def kon bëccëgu tay bi bëccëg la bu ñu wara saluer ci Sénégal di wax né Sénégal nak ñi ngi ci am yaakar parce que mi ngi continuer matul benn semaine ci Sorano forum civil ak enda def nañ fa ay sargal yu sargal ay collecte locale yo xam dañu liggéey yeen bokku ci ñu waré seen liggéey sét né li ñi liggéey bax na ci population yi tay ji ku ci bokkol ñew tok né xaar leen mo wax leen man tam luma téréle won nu ngeen ma santone ak luma ci téreul ak luma ci def kon bëccëgu tay bëccëg bu am solo la ci gouvernement du Sénégal bëccëg bu am solo la ci ministère aménagement du territoire et code local ndax soné da ngay def rupture ni lay tambalé rupture moy lu dawul am ciëm ci lu bax lu nit dawul wax ak ték moromam bo ma sant dem ci commune rurale so waxé ñu lay do conseiller kon duñ la wax tay ji ñu wax leen te du ngeen conseiller kon lolou da fay am solo rawati na nak mo and ak ay programme ak projet yu bari yo xamne yep ci bir yenn la ci tereline jigen ñi tok gor ñi tok lolou day nek lu am solo ci sibesu tay bi motax ma ngi am contenté di wax ni ubbi nañ délibération citoyenne bu yenn et que ñi ngi jox parole bi le président de communauté rurale de conseil rural 6 pour mu wax len présentation am ñu yeen wax len présentation am je vous remercie dom bisay ci mu tan do ngi te tay te bay ko ma tay la ma fa joxe ya ma ko jox bon ci dem ba te ko la ko jow gor di tra na ken la ko reuy la ko sa de no wo ne so ko la dom ak ko sa nyaa ko tan la ay go fa sa fa le ti kes bon ni def jeli jeli sil ma bokki yeen ci sen tour yen ñepp ñu ngi gëreum di sant ñi nga xamne tay ñew nañ fi and ak ñun ci waxtaan ñu fa seené def ci walu décentralisation manam doxalin di jital ci ngeureum bi suñu xarit Pamon Ndiaye di nek expert en décentralisation nek conseiller technique du ministre bi nga xamne moy yor aménagement du territoire ak décentralisation collectivité locale ta mo ñu lay gërëm dina yobante gërëm ci ministre bi di gërëm nit di sante ki nga xamne mom lañuy liggéeyal mu di suñu sous-préfet di Balla Bokar Diako té am ngant tay ngor Diouf téwal ka fi ngor
nga jotali suñu nuyo wayen yépp si ki nga xamné moy représentant de l'état ci arrondissement Bambilor. Ñuy gërëm di sante sen tour yeen ñepp suñu partenaire mu di Enda 3D té ki ko jité di suñu xarit dëkk Tengue mu di Mundiaye 6 Mundiaye ñu lay gërëm di la sante vraiment yow ñi nga xamné ñolay jappalé ci liggéey bu rafet bi ngeen di def té bolé ci wayen ndax manon nga yar sa ONG yem Tengue wala dem fenen mais comme ni ko waxe sank lepp lo xalat rek pour wa Tengue wala pour wa fenen bolé ngi ci wayen té def na suñu and ak yeen ëpp na juroom benn at and bo xamné lal ngeen ci gouvernance microfinance lal ngeen ci genre manam walu jigen ak xalé té amna ay projet yo xamné ñu ngi ci waxtaan mu jëm ci walu assainissement ak ndox défé na lolu moy chantier bi ñu bëgg ubbi ak yeen donc li ñuy ñaan rek moy yalla yalla def li nga xamné am nañ ci ay projet mu sorti ak jamm ci nek ñariñu arrondissement bi yépp di gërëm nit sen partenaire mu di Moussol bi nga xamné ñoo leen di jappalé bu ngeen amé xalaat am projet ñu and tegg ko mu taxaw ñom ñoo ci japp ba ngeen am lu ngeen ko financer donc Moussol on vous remercie pour le soutien ñu ngi gërëm ñi nga xamné ñom lañu xéxal jotaay tay bi di suñuy xarit joggé communauté ralu sangaltam donte dañ ko tass légui mu nek ñetti collectivité locale té awogé jité len mu di jigen ñi xamné ñoy France té ñu xamné ci walu yëngëtu bu am solo ci communauté du sangaltam yépp donc ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen jox bant nuyo ci wa sangaltam yépp communauté du sangaltam ndax ñun ak ñom massa nek communauté ci région Dakar di gërëm di sante képp ko xamné tay ñëw nga fi té bës bi andi la di gërëm ñi nga xamantene ñi ñoy suñu kilifa di conseil consultatif bi nga xamné moy des notables de yenn té gor mo ngay jité ko ñu leen di gërëm leen sante mobilisation bi ngeen def di gërëm imam yi ndax imam yépp ñëw na ñi ñi doob di gërëm ni chef du village yépp yi ñëw toof té suñu kilifa Alsan Dir wax seen kaddu vraiment ñu ngeen di gërëm ñu may bass ndax joxe na ñaan bu and ak yene yalla ko yalla yegg ni di wax ne képp ku fi ñëw ñu lay gërëm di la sant bésu tay bi nak dafa am lu mu ënd pour ñun way yeen mais nak Pape Mor ak Mundiaye ñun way yeen li du lu bess ñun té yeen lay waxe nak parce que du la première fois ñu tok dafa na marché bi fi yandu nañ fi wax def lu melni wax ne ñun li lañ bëgg def nit ñi wax liñ su xalaat ku nekk wax li nga bëgg dafa na lolu bañ tay sos 2002 lañu tambali avant ñuy commencer suñu premier mandat lañu wo wayé ñepp ñu yandu ci marché bi ku nekk wax li nga bëgg dekk bu nekk secteur bu nekk wax ne li la bëgg bobu ñu ngi soga ñoo teunk lolou ñu waxon mom lañ teunk denk ke ay ño xamne ay borom xam xam lañ di élite yu dëkk yeen té kenn defu ci won politique en ce moment là ñu défar ñi li ñu tudde plan local développement bu di PLD bobu ba fi ñuy wax ak yeen moy nek suñu programme donc man nañu wax né programme bi ñuy exécuter programme la bo xamne way yeen ñoko xalaat ñoko teunk ñoñu ko jox lolou nak pour ñu wax ci dafa yomb ndax yalla dogal na ñiñ ko sekkalon ñepp wala ñi ci ëpp ñu ngi fekk tay donc xam nañu 2002 fañu yémon xam nañu tay 2013 fan lañ toll def na lool moy wax ji solo bi ñuy tambali fan lañ newon bi ñu yexé tay fan la waye nek ak waye buñu sañé fan lañu jëm ëlëk def na lool moy waxtaan bi nga xamne mom lañuy jëm ak yeen mo wax ne nak walu gouvernement ak walu doxalin ken manul sotel lepp
defena yalla mo man lolou te sax defuko ndax day def li bayila le donc amna luy dess toujours mais li am solo moy ñu xayma djégo yi ñu def fi ñu commencé ak fi ñu yem donc lolou moy li nga xamne moy waxtan tay mais dama don ñaan bu fekk man na sanni ay cadre ci tubab touti wax ne dama bëggoon wax touti tubab.